أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أفضل الصلاة وأتم التسليم على الصادق الأمين سيدنا ومولانا محمد سيد المجاهدين وعلى آله وصحابته غر الميامين وعلى التابعين ومن اختفى أثارهم إلى يوم الدين. إخواني الكريم المشاهدين والمشاهدات في كل مكان، نحييكم تحية الإسلام كالمسكي أو المدام، قائلا لكم بأفصح الكلام رحمة الله عليكم وبركاته السلام. ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi am mbégte ak kontaante bu baax daal di ñëwaat ci yéen ànd ak yéen ci seen chaîne YouTube bi di Cheikh Baye Dia, ñi leen ciy defal ay waxtaan yu am solo ci seen wàllu diine, waaye tamit ak ci seen wàllu actualité xew-xewu jamono. ana ban taxawaay la jullit bi war a am ci li nga xamante ni mooy xew ci jamono te mu ngi wal diine. tey nag ñu fas yéene changé li nga xamante ni moom moo di doxalin. ñu ci fas yéene jël li nga xamante ni moom moo di alxajju. ñu fas yéene waxtaanee ngëneel li nga xamante ni daal dina koy am ak importance bi nga xamante ni moom aj daal dina koy am. tey moom la ñu fas yéene waxtaanee ci seen émission bu am solo boobu. aj nag bu ñu ko waxee ñëpp xam nañ ne aj ponk la ci ponki lislaam, ndax ponki lislaam mi ngi nekk juróomi ponk bi ci juróomeelu place bi moom mooy li nga xamante ne nii moo di aj. ginnaaw bi nga xamante ni daal di ngay seede ñaari baatu seede yi muy ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, nga daal di taxaw li nga xamante ni moo tulli di julli, daal di joxe asaka, daal di woor weeru koor. bi ci topp nag moom mooy li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllu aj. aj nag moom dafa wuute ak yee nag moom teeg yaa ngi dund rek da nga koy def, surtout julli. waaye nag moom ci ki mu nekk farata mooy ki nga xamante ni daal dina koy man ci wàllu kàttan, waaye tamit ci wàllu moyen. ñaaru yi fokk mu daal di daje ci nit ki ngir mu daal di nekk farata ci moom. waaye képp koo xamante ni leenal na aj mënoo ko ci sa wàllu kàttan, mënoo ko ci sa wàllu moyen, kooku aj daal di ne lay wàcc wallahu taala alamu. boo demee ci alquranul karim, yàlla suñu borom mu nga fay wax ne walillahi ala naasi hajjul bayti man istata ilayhi sabila wa man kafara fa inna allaha ganiyyun anil alamin. man yàlla daal dinaa jël aj farataal ko ci yéen ngir képp koo xamante ni rek daal dina koy man, am na kàttan comme ni ma leen ko waxee, mu daal di nekk li nga xamante ni moom moo di farata ci yow. kon nga mën cee déggee ne képp koo xamante ni nag yàlla wasagul la li nga xamante ni moo di alal ju bari, wala sa wàllu wér-gu-yaram mënoo ko, aj daal dina lay wàcc. moo tax li gën jamono bi nga nekkee li nga xamante ni moo di ndaw, nekk ci sa digg doole, nga am moyen yoo demee, li gën mooy nga dem foofu noonu, ndax foofu boo demee lépp la nga xamante ni war na ci aj rek di nga ko mën a def. waaye bu nekkee am nga yenn âge yi comme suñu yaay ak suñu maam yi, waaw ñi nga xam ne dañoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam trop, bëgg aji, bu ñu demee seen kàttan leen may ñu defee ko comme ni nga ko waree. kon daal li ñu sopp mooy nga daal di koy def ci jamono yi ngay nekk ndaw. yonent bi nag wax na ci ay xadis yu bari. am na xadis bi mu waxee ne yàlla suñu borom daal di ne farataal ci yéen li nga xamante ni moo di aj. kon nag na ngeen daal di aj. am benn saxaaba bu ko laaj na ko nag akul haamin, ndax chaque année la ñuy aj, ndax chaque année la ñuy daal di dem aj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di taxaw ba ci kanam mu daal di koy tontu na ko law qultu na wajabat wala ma sata'tum, man su ma waxoon waaw rek jàppal ne chaque année dafay nekk farata ci yéen. ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw mooy waaw, déedéet mooy déet, ndax wa maa yantiqu anil hawaa la ko yàlla wax, in huwa illaa wahyun yuuhaa.
yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du waxtaan du wax mukk ci bànneexu bakkanam lépp loo xamante ni wax na ko rek yàlla suñu borom moom moo ko daal di wax yu mu daal di ko yàlla suñu borom moo ko wax kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du waxantu kon saxaaba boobu laaj na ko laaj bu am importance ndax nit ki boo nekkee sa kilifa ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ni ay waxam dafa xaw xóot kon daal di ne baax nga daal di koy leeral bu baax a baax moo tax saxaaba yi na ko ndax chaque année lañuy daal di aj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko su ma waxoon waaw rek dafay daal di nekk farata ci yéen te bu boobaa du ngeen am kàttan bi nga xamante ni daal di ngeen koy man kon daal li gën ci aj mooy nga def ko benn yoon ci sa dund waaye na fekk ba nga koy def nga daal di am kàttan boo ko defee waaye am moyen yoo ko defee yenn saa yi nag danga gis koo xamante ni moom moo lay jël en charge daal di lay yóbbu nga dem ji ziyaara ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla rek yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a dem ziyaara ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yaakaar naa ne dox ci suuf soo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën na faa dox loolu rek xéwal la loolu rek daal dina nekk xéwal aj nag li mu làmboo ci ay ponk bari na trop te aussi xaw na sew kon dafay am solo ñi nga xamante ni ñoo ŋànk wàllu diini ji daal du koy leeral suñu yaay yi nga xamante ni daanaka seen ñàng ci wàllu aj demewul noonu ngir bu ñu demee ñi daal di mën a pratiquer seen aj comme ni ko yàlla suñu borom daal di diglee ndax ki nag xon ko ñëpp xam nañ ne aj gu nangu moom fayam rek mooy aljanna aj gu nangu moom fayam mooy aljanna yàlla rek ñëpp ñi nga xamante ni jógee nañ fii di dem Màkka wala Medina yal na leen yàlla defal li nga xamante ni moo di tawfiq defal leen taysiir defal leen sihaatul badni ba ñu mën koo defee comme ni ko yàlla suñu borom déglee ak ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee ngir ñi mën a am li nga xamante ni moo di xajjun mabruur nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aj gu nangu daal fayam rek moom mooy aljana kon tey lii mooy li nga xamante ni moom lañ leen indiloon ci seen premier numéro ci li nga xamante ni moom moo di ngëneel li nga xamante ni aj am na ko suñ émission yi ñëwaat nag dinañ jàngale aj niñ koy defee asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu